أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaare rawatina yéen ñi may topp ci seen chaîne bi di Asrar 313 may sàkku ci yéen bu baax ngeen abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi te di ko sem ndax loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy tasaare vidéo yi ba mën a àgg fa sore te képp koo xamante ne ci àdduna la ngay def lu baax la boo sañoon mu yaatu ba ñëpp mën cee jot mën cee jariñu ginnaaw loolu ma leen di indil benn secret boo xamante ni képp koo xam ci ñun te di ko liggéey suñu boroom mën na ko yombalal ab dund te mooy wërsëg suñu boroom mën na ko musal ci ay noonam ba buñ ko jéemalee duñ ko mënal dara suñu boroom dana ko tàggatal mboolem loo xamante ni bëgg na ko mboolem loo xamante ni xemmeñ teefam la suñu boroom dana ko yombalal moo xam ay kayit lay soxla di wàllum tukki wala day déposer liggéey wala dafa am bëgg-bëgg yoo xamante ni bëgg-bëgg xolam la te mu bëgg suñu boroom defal ko lii may bëgg a joxe nii bu ko ci fasee rek suñu boroom dina ko yombalal incha allah balaa loolu képp koo xamante ni bëgg ngaa def lu listixaar xam mboolem loo xamante ni moo nekk ci sa jëmm xam sa tabixa ak sa biddiw xam li aju ci yow xam li nekk ci sa jëmm di la gàllankoor ak li nga xamante ne moom la suñu borom defal te mënoo cee jot boobu léegi lan moo ko waral ginnaaw nag boo xamee loolu lépp nag dangay xam saafara sa loolu mooy listixaar gu leer su ko defee ñu ñëw ci li nga xamante ne moom tax a jóg mooy lii ngeen jàkkaarlool ma wax leen naka ngeen koy liggéeyee képp koo xamante ni aay bi ngay jàkkaarlool sikkar nga ko suba ak ngoon lu ci ne 66 fois nga koy sikkar te mooy xulillahumma malikal mulki tuutil mulka man tasaa'u wa tansihul mulka mimman tasaa'u wa tu'izzu man tasaa'u wa tuzillu man tasaa'u bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب nga di ko werd suba ngoon juróom-benn fukk ak juróom-benn te mooy 66 fois lépp loo xamante ni fas nga ci sa diggante ak sa borom suñu borom dina la ko yombalal jërë ngeen jëf